rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaar leen ndokkeel leen ci guddik suñu sangu bu tedd gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal soxna yi fi jot a jaar ak leeral yu am solo yu ñu fi leeral ñu andi leen nag ak soññe guy tax ñu góorgóorlu bu baax farlu ci dem jàngi suñuy farata ak suñuy sunna ci xam leen ràññee leen te bañ a sàgganee dem jàngi leen Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na kilifa gi ñuy wax imaamul xawfi wax na ni képp ku tàbbi ci ab julli jullee ko ca nam gën a rafetee jullee ko ca na ko yàlla diglee jullee ko ca melo ma ñu ko xamee matal rukkoo ya matal sujjóot ya matal taxawaay ya matal toogaay ya ba bàyyiwul dara ci julli ga ba mu paree ñu laaj ko julli gu rafet gii nga doon julli lan mooy faratay ak sunnay xamu ca dara mu daal di wax ni dama gis ni nit ñi di jaamoo yàlla rek ma defee ko noonu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na kooku ab julleem kenn du ko nangu ab ngàntam itam kenn du ko nangu ngànt mooy li nga bàyyi ngir dem def julli ga ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ni kilifa gii di imaamul xawfi wax na ni képp ku jàpp ma jàpp la mat baa mu sangu farata ba càngaay la mat ca nam gën a rafetee ba mu paree ñu laaj ko sangu farata bu rafet gii nga doon sangu ak njàpp mu rafet ñii nga doon jàpp lan mooy seeni farata ak seeni sunna mu daal di tontu la mu tontuwaat ca julli ga ndax julli ga bañ ko laajee daane damaa gis ni nit ñi di jaamoo yàlla rek ma defee ko noonu waaye ci jàpp bi ak ci sangu farata gi bañ ko laajee daane damaa gis ni ko nit ñi di defee ma defee ko noonu kooku de ab njàppam baaxul sangu ga mu sangu farata baaxul bu jullee itam yàlla du ko nangul bu ajee màkka mbaa mu woor mbaa mu jihaar ci yoonu yàlla mbaa mu joxe alalam ci lu baax mbaa mu togg ay ñam di ko joxe loolu yëpp yàlla du ko ca nangul dara te lépp lu mu def itam bàkkaar la moo xam lu baax moo xam lu bon mooy na yàlla akub yonenteem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nag nee na te kilifa gii di imaamul xawfi moo wax jooju te imaamul xawfi moomu ku ragaloon yàlla la wax ji du ay waxi bakkanam ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na am na ñeneen ñu waxaat ci borom xam-xam yi bu dul imaamul xawfi ku jàpp ku xamul ay farataam ak sunnaam bu jàppee ba pare baa mu sangu farata ba pare yéena ca li yàlla farataal ci moom jàpp ga baax na julli ga baax na sangu ga mu sangu farata itam baax na bu dee yéene na caa def farataay boromam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na li imaamul xawfi wax nag akub xuppe la xuppe mooy ab tiital la akub yeete la tamit akub laaye biir la buy tax ku xamul ay farataam ak ay sunnaam dem jàngi ko te bañ cee taya Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nag nee na li imaamul xawfi wax buñ ko caaxaane nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax buñ seetloo ba ci biir Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu li imaamul xawfi wax daa mel ni loolu la dëggal ke li borom yeneen xam-xam yi wax waaye ba tey Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na képp ku xamul ay farataam ak ay sunnaam te demul jàng ko moo tooñ boppam moo alak boppam kon mbokk yi xam say farata ak say sunna lu baax a baax a baax la ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng ay farataam ak ay sunnaam di tëdd di nelaw moo gënal yàlla fuuf ku xamul ay farataam xamul ay sunnaam dem di jaamu yàlla ba bët set kon jàng say farata ak say sunna lu baax a baax la jaa ngeen jëf mbokk yi waaleykum salaam wa rahmatullah